ñaan ci barkeem yàlla may ñu fekke déwén ba di ko fi waajal di ñaan lépp yàlla sottal ko di ñaan lépp luñ fi ñaan yàlla na ko yàlla nangu muy bés boo xam ne dañ ko fi taxawee bi may fukkeelu at beeg ñaar wala ñett ñu di ko taxawee ak yéen di ñaan niñ koy fekkee yàlla na yàlla guddal fan yi ba ñu gën ko fekkee noonu lu ci waay def gis nañ ko yàlla gis na ko yàlla na ko yàlla ful ci darajay rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp te sàkku seeni ñaan yal na yàlla faj suñuy aajo yal na yàlla guddal fan yi yal na yàlla wéral cër yi yal na yàlla musal ñu ci musiba ak bala accident jëri avion oto saytaane safara fetel lépp yal nañ ci yàlla musal jàkkaarloog borom bi jox ko sa bopp am quelques secondes wala quelques minutes loo jàkkaarloog moom di ko jaam di toroxlu ci kanamam moom def ne bindul kenn nit ak jinne bindewuma leen dara lu may mun jàmm soxlawul dara moom yàlla kon li tax mu indi ñu fii résultat bi mooy ñu def ko buñ ko defee ni mu bëggee ëllëg bu ñu demee mu fay ñu te pay yàlla àjjana la kon yàlla nañ ko yàlla dangul lépp luñ fi def mu tuuti mu bari yàlla na ko yàlla nangu mais nañ bàyyi suñu xel bu baax ci nit ñuy dundee dundin wi nekkin wi wax yeeg lépp nañ ci bàyyi xel lu waay di wax na doon looy jëf boo ko dul jëf bu ko génnee ci sa làmmiñ lépp loo bëgg ñaan ko borom bi subhanahu wa taala boo dogoo rek yàlla def lépp yonente bi def na innama amalu bi niyatin waaye nag waaye innama li kulli imri'in ma nawa li nga yéene rek la yàlla di defal ca la lay fekk waaw kon yàlla nañu yàlla defal jàmm. acca kon mbokk yi ñu topp ci BNTV Sénégal ñoo ko gisandoo gis ngeen nag jóge nañ fële ca kër Imam Faye ànd ak waa waañ ba ngeen géeg nag lu président wax ak suñu jëriñ yooyu nekk foofu ca waañ ba ñu ñëw nag fii ci jumaa ji nekk fii ci kër Mbaye Fall ci Mbao Concorde daal di ci quartier bi ñu naan quartier Arda Ndaw monsieur Arda Ndaw suñu nijaay ñu koy nuyu baax di ko ziar ngeen gis kon nag di ci nuyu baax suñu nijaay muy naayami ñoom suñu tonto Cheikh Ndiaye ñu koy nuyu baax a baax suñu pa Mbaye suñu papa moom it nekk fii ci jumaa ji ak ñoom Magay di leen ziar baax suñu xarit kon nag ci kanam tuuti incha allah rek boo leen bëggee xam lan la ñuy mujjeewaat ci suñu deuxième partie ndax première partie moo nekk nii deuxième partie bi dañuy topp rek ñu ànd ak yéen ci ànd ak waa daayira Ahlu Nabi fii ci kër Mbaye Fall seen gàmmu annuel bi ñu amal kon nag ñu ànd ci kanam rek incha allah bu takkusaan jotee ñu daal dem ànd ak ñoom ci xadratul jumaa bi bu ñu jógee foofu nag dem ànd ak Sasa la Tigresse si plateau spécial bu muy defal waa daayira Ahlu Nabi fii ci kër Mbaye Fall Mbao Concorde acca kon Massamba ñu jox gaay kon daje rek incha allah si suñu deuxième partie rek ci BNTV Sénégal jërë ngeen jëf.